bas asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal gars yi mën la cuun birik seen xarit seen doom kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci sami appel kese yi ngeen doon laaj moom laa leen indiwaatal dafa am benn waay boo xam dafa yar am xaram mais da ci son lool bu tudd am di léegi nag damaa ñëw tey kumpaloog jabaram dama ko bëgg a woo téléphone jox ko jabar ji mu ne ko ki nga jaay xar mi ngi ko jësi gars yi seetaan leen appel cuun birik appel kese bi yéen a ko doon laaj indi naa ko xar mu góor allo waaw. am di waaw kooku. man la Ami. Ami yaay booy. yaa ngi si jàmm. Ami sori kooku maa ngi lay siyaare bu baax. maa ngi si jàmm ça va. mbaa dara méttiwu la. daa am xale bu góor bu fi ñëw de mu ne danga koo jaay xar mi moo ngi nii di ko yóbbu de génne naa ko. mu ne nga ne daa am xare bu góor bu fi ñëw. mu ne man maa ko jaay xar. mu ne yow yaa ko jaay xar mi yow. xanaa du sama xar mi ne tabaski. waaw moom la kay. waaw waaw kooku yëpp jox ma ko kooku yëbaatewul maanaam dafa am sama xar. allo am di waaw ku baax na de. waaw jël naa xar mi li ma tooxoon gis naa ko xar mi suur na de man xoolal boolu ma fontoo sa yëpp yi ngeen di def sàmm ngeen bu tabaski gi jub see ngeen dugg ci kër jàmbur yi di jéem a tëj soxna si léegi yow soxna si man 10 000 laa ko waroon doole après kon mën naa la ko jox dégg nga waaw mais waa kii yëbaatewul moom ay soxna si man yow ma tànk ginnaaw yéegal tànk ginnaaw yi jox ma Ami. allo jox ma Ami. Ami jërëjëf nee na léegi mën ngaa dem yow jërëjëf dégg nga amul jërëjëf waa Ami ba ñu ko bàyyee dem na ko leer ne bis bu yóbboo xar mi na ko leer ne doom tabaski parce que man xar mi dama cee sonn lu ne def naa ko ci de façon ngooñ bu nekk jëndal naa ko. yewal xar mi yewal ar ba yëgal waaw kii mënul fi waa kii yow yaay sàcc dëgg yaay sàcc waaw kii mënul sàcc. Ami jërëjëf dégg nga Ami waaw Ami sa tabaski lay yóbbu de. Ami jërëjëf maa ngi dem yaa ko jaay Ami bu dee yaa ngi lay dégg sa tabaski lay yóbbu. Ami jërëjëf allo Ami. yóbbu xar Ami mu ngi yóbbu seen tabaski Ami. waaw Ami baax na yóbbu nañ sa tabaski. mbokki Touba ak li ko wër dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko moo xam fawe sa bopp la wala jabet wala tension wala hémorroïde wala ndoxum siti yii bu la tële dabee tamu sabab ko daf koy faj ci kàttanu yàlla bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp lépp sedd guy nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab yii bu la gaaree nga jokkoo ak Serigne Bassirou Ahmadou mu saafaral la ko ci kàttanu yàlla képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu yàlla